asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di jaare noonu di nuyu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ci noonu la ñuy jaaree di ziar bu baax sunu sang bu baax bi Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi te ànd ak wér bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii jotaay bu sell bii tey seen YouTube Madina TV ñëw fii bëgg a ànd ak yéen ci wàccaayu Kazu Rajab gi ñu toog ak sang bu baax bii muy Serigne Saliou Mbacke ñëpp gën koo xam ci Serigne Saliou Mbacke Lixlaas ñu di ko nuyu te di ko ziar Serigne Saliou Mbacke Lixlaas nag. buñ leen ko dee wax surtout Maam Mor Jaara la moom Serigne Saliou moomu tey moom la ñu dalal bëgg waxtaan ak moom ci Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne moo waral Kazu Rajab kon xam naa ne dañuy bàyyi Serigne Saliou mu nuyoo bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. mbokki Madina TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa gu baax googu gi nga tudd muy Cheikh Mouhamadou Lamine am Serigne Mbacke Madina di nit ku yiw ku baax koo xam ne. lu baax rek ko ñor ak liggéeyal yàlla ak jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ bi ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha borom penc mi mu yàgg fi lool te wér ba li mu bëgg liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko di ko ñaanal sëñ Abdoulahi yàllay boor mi nga xam ne mooy xalifa borom Cham di ko ñaanal kilifa kër gi di sëñ Cheikh Abdou Latif moom sëñ Abdou Latif Maam Mor Jaara borom Cham ñu ngi leen di nuyu bu baax donc di leen delloo siyaar bu baax di leen siyaar ci wàccaayu màggal gi nga xam ne ci lañ ne ngir jaamu ci yàlla muy bis bu am cosaan boo xam ne xam naa daañu ci ñëw bu baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siifur Madina TV ak ci réew mi ak ci bitim réew foo mën a nekk rek ñu ngi ñëw baax si la jox loxo di leen nuyu bu baax bisimilah. jërëjëf Serigne Saliou Mbacke ci nuyoo bu sell boobu yow it dañ lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér ba yéene yi nga am ci liggéeyal Serigne bi nga àggalee ko ni nga ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim xam naa ni ci tënk rek ñu laaj la Serigne Saliou ban année la Serigne Fallou Mbacke gane àdduna. mu mel ne ban année la Cheikh Mouhamadoul Fadal gane àdduna loolu xam naa buñ koy tontu dañ naan bu li wolof naan ci sunu nopp muy ci saahir liñ mën a xam ci moom ndax kilifa yooyu kenn du leen xam ba ñu jeex daanaka danga ciy xam aslëf rek la ca des nga bàyyi ko ci loxo yàlla ma leen bind moom nag 1888 la gane àdduna dëppoog le 27 juin ci weeru tedd wi di weeru rajab weer wi nga xam ne weer wu am caslaay la ci diine ndax ku ne xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon te sunu borom jox ko ci julli juróom kon da ngay xam ne weer wu am solo la boo xam ne bu tënkutoon jëmmi bu bokkutoon jëm yoonu murid rek waaye weer wu am solo la bokk ci weer yi nga xam ne lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw weer yu bokkoon na ci ñeenti weer yi nga xam ne dañ ko warmaaloon lool ci Màkka ba dawuñ ci xeex dawuñ ci tur deret am na saahir bu tënk ñeenti weer yooyu mu ne su hiqdatin su hajjatin muharramu wa rajabul fardi suhurul hurum ne ñeenti weer yooyu al ashurul hurum mooy ñeenti weer yi nga xam ne yu ñu warmaal la ba dawuñ ci tur deret ci weer woowu ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal gane àdduna wax naa la ko sànq ne la ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon te alquran di ñu ko nettali subhanallazi asra bi habdihi laylan min al masjidil harami ila masjidil aqsa allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir kon mi ngi gane àdduna ci 1888 tolloog sañcu Touba kon bi an mi sëñ bi sañc Touba ci 1888 ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal gane àdduna loolu waral sax ixtilaaf am ci ñenn ñi ne Daaru Salaam la ñenn ñi ne Touba la Sëñ Musaa Ka moom lim gën a wéral mooy Touba la ba def na ci ak xasida boole ko mook Cheikh Ahmadul Mustafa am na ci nettali yu bëri it ñu ne Daaru Salaam la waaye li arab bi di wax lay sa taarixu maakaana am taarix moom du ni mu amee dëgg-dëgg lañ la koy waxee moo tax yow mi koy waxtaane yaa indi ñaari wax yëpp teg bu ko defee gëstukat yi kenn ku ci nekk dem parce que ndax bu dee Daaru Salaam it yan na maanaa ndax sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal jógee Mbàkke Bawal sëñ ci Daaru Salaam ci 1886
ba seexal fa sëñ gaawaan ba jébbal ko téeméeri dong yu manqué benn ya ginnaaw ba la fa jóge sanc Touba ci 1888 kon ba tey mën naa xaw a yanu maanaa kon daal ala kulli alin 1888 le 27 juin la sang bu tedd boobu gane àdduna. waaw moom Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam ne ne ay mbiram lépp ci loxol yàlla la nekk ndax bi sëriñ bi demee ci géej gi te feebar daloon leen ñoom ñett mu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Mamadou Moustapha bi leen sëñ Tuubaa di dénk borom Daaru Muxti leetar ba mu bind ca Gabon bokkut ak bi mu leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno leetar ba mu bind dafa wax ne Cheikh Mahamadul Moustapha dénk naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Mahamadou Lamine Bara bi yeddil Qur'an daane Mahamadul Fadal dénk naa ko suñu borom kon moom ku suñu borom yàgg di taxawu la ndax ab cëram la woon tur bi rek wane na ko muy fadlullahi maanaam ngëneelu yàlla loo xam ne suñ borom moo ko moomal boppam kenn du ko forcé ngir def ko fenn mooy xool fu ko neex mu sànni ko fa. ak ndaw wax nañ ne bi mu gënee àdduna dafa indaale koor loolu soxna Awa Bousso moo ko nettali ne bi mu dafa indaale koor ndax ci bisu rajab bi nga xam ne ci la gënee àdduna Sëñ Fallu yi daana junjal boppam lu mel noonu naan saamam rasulullah dana lay rek ma ne cëpp kon ba tey day wane ne ci bisu rajab boobu ci la gënee àdduna. bi mu doonee ndawit mu nekk ndaw lu nit ñi luñ teeloon a ràññee ndax bul fàtte ne mooy ñaareelu doomu Sëñ Tuubaa ci ñi xam ñi dund moo topp Cheikh Moustapha te Sëñ Tuubaa doonoon ku dampe jamonoom koo xam ne ñi nga xam ne bëgg nañoo baax ñëpp dañuy laxas ñëw ci këram kon kooku doomam mënta mel nu dut ni ñu bëgg. wàllum njàngam wax nañ ne jëmmi Sëñ Tuubaa Seexu Xaadim moom moo ko dalal alquran waaye Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal moo ko mottali alxuraan baa boog jàngal na ko lu bare ba tey la sa taarixu makaana ginnaaw bi mu jógee ci wàllum jàng alxuraan moomu Sëñ Mamoor Jaara borom Saam jàngal na ko loolu coslaay bi moom Sëñ Fallu ci boppam moo waxaloon boppam ne bi marché Mbàkke bi pare biñ ko inauguré Sëñ Fallu daa ñëwul boppam ndax moo njëkk a tabaxal borom Saam juma daan ne képp ku la jàngal ko ne ameel nga ko àllarba te borom Saam juma rek ko day àllarba moo tax ma tabaxal ko juma jooju borom Daarul Muxti tamit jàngal na ko lu bari ci wàllu xam-xamam ba daana wax ne maag Cheikh Moustapha suñu bàyyi ci am na dañoo yar bañ ne dañoo yeew ne jar yar ñu bañ ne nër maanaam jàngal leen xamal leen ku teeloon a géeju la ci xam-xam nag ndax bi muy tàmbali di bind ay téere tàmbali di way ci arab di way wolof booba doonagul mag bu baax a baax ci saayir kon Cheikh Amadou Fadal ak ndawam ndaw gu teeloon a composé wu la ak li Sëñ Tuubaa bëggoon ku Sëñ Tuubaa doon yar la tamit ndax waajuram wu jigéen di soxna Awa Bousso xam nga day mbokkum sëriñ bi wala bi dugg di ab sërif te Sëñ Tuubaa dafa fonkoon càllale lool moo tax bi mu doonee ndaw ci saa daal kuñ tegoon ci yoon la jàngaloo ko comme ndax borom xam-xam yi ñu wër ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Mor Jaara Sëñ Tuubaa daa fonkoonum jàngaleem ba bu nit mokkal Alxuraan danaan ndax borom Saam téyel na ko bu ñu téyelu mu jabal ko fa bu ko téyele ba Alxuraan mokkee rek mu daal di koy nangu kon ak ndawam ci tënk bu gàtt rek ndax waxtu wi foofu laal la jaar ci wàllum jàng Sëñ Tuubaa ko dalal borom Saam jàngal na ko Sëñ Abdourahmane Lo jàngal ko xam-xam borom Daaru Muxti jàngal ko lu bare ci xam-xam. ñu lay laaj Sëñ Fallu nan la taxawoo liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha ndax ñëpp xam nañ ni Cheikh Mamadou Moustapha jàmbaar la ci woon te ginnaaw wutu woon ko doon na jafe waaye ñu gis Sëñ Fallu ginnaaw Sëñ Mamadou Moustapha taxawaay bi ñu ci am loolee ñu bëgg nga leeral ñu ko. lu jiitu ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha ci la taxawaayu Sëñ Fallu tàmbalee ndax niñ ko xamee ci yoonu murit muy rakk topp mag Sëñ Fallu ku teeloon a fes ci baatin la waaye ku am fu mu tegoon magam jooju la muy Cheikh Mamadou Moustapha xam nga Sëñ Mamadou Moustapha moom dadul yomb nga tudd ko nii ci émission rek jàll ndax jëfam day yoonu murit moom xilaafaam dafa nuroo lool ak xilaafaam Aboubacar ci kañ donn ndax mbir dana màgg ci màgge la tax ca kañu doon mbir dana màgg ci béréb mbir dana màgg ci bis mi ngi mel ne ñaar raaka yi Sëñ Tuubaa yi ci Ndar li tax mu rëy du leen ndax Sëñ Tuubaa yàgg naa julli ñaar raaka mais béréb baa tax mu màgg kon yooyu dafa am solo
taxawaayam ba fi Sëñ Tuubaa di nekk la ko toppoon topp Sëñ Modou Moustapha ba fi Sëñ Tuubaa jógee Sëñ Modou Moustapha nekk xalifa 1927 Sëñ Fallu takk ndiggam tamit topp ko di ko liggéeyal di ko sonn ci moom ba lépp lu ñu laaj muy bi ñuy indi raay bi ci Touba ak lépp lu ñu laaj Cheikh Amadou Fadal da ciy boole ñaar da ciy boole di ci doxinu baatin ba pare di ci doxinu taalibe ndax bul fàtte ne daa jaayoon njuréelam jëndeek taalibe ndax Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa da leen woon mook Sëñ Roqaya Buso ak Sëñ Masamba ne leen du ma nijaayi kenn du ma magi kenn du ma bàyyi kenn ñoom ñetti ñëpp kenn ku ne am na cër boo am ci Sëñ Tuubaa nga jaay ba nga amoon jënde ko taalibe kon daa jënde woon boppam ak taalibe ginnaaw bi fi Cheikh Amadou Moustapha jógee nag moom it xilaafam dafa nuroo xilaaf ak Seydina Omar ndax bul fàtte ne amirul muminin ñu ngi ko njëkk a tàmbalee wax Seydina Omar fi ne bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Aboubacar xalifatu rasulullah lañ ko daa wax ginnaaw bi fi Aboubacar jógee Omar toog fi ñu naan ko xalifatu rasulullah ñu xam ne day gudd moo tax ñu koy wax amirul muminin moo tax suñu too ba mi lim ci tonfatu bi mu agsi ci Omar ci la tàmbalee wa bi amirul muminin Omara ci la tàmbalee noonu ginnaaw bi lim yitteem jim gënoon a def muy priorité moom Cheikh Amadou Fadal muy yeggale jumaa ji ndax jumaa ji ndigalul Sëñ Tuubaa lu fi bàyyi loon Sëñ Moustapha tàmbali ko ba def ci liggéey bu am solo ba def ci liggéey bu yaatu bi mu fi jógee nag dina rafet ki nga xam ne moo koy doon mu doon ko xam ne liggéey bi dana ko yitteel moo tax moom bi fi Sëñ Modou Moustapha jógee rek liggéeyu jumaa ji la daal di ne dan ginnaaw liggéeyu jumaa ji yaatal gi ak defar gi mu ko defar ba pare waaye xam na ne bu jumaa ji jagee te Touba jagut dina am ay sorox moo waral mu lotissé jëmi mbedd yi Touba ba yenn ci quartier yi boo fa demee da ngay xam ne liggéey yu am solo la fa defoon waaye ak njàmbaaram ci liggéey Sëñ Tuubaa bi it ñëpp teg nañ seen bët moo waral mu daa jaxasoo sax yenn niti nguur yi ba am ci ñu ko daa critiquer ñu xamut waxoon na lu am solo ci Senghor biñu naan Sëñ Fallu lu mu jàppee Senghor nangam ba coow li bari dana leen Senghor li ma ko jàppe mooy temps bi yàlla def ci moom di ko bind kon ab hakim la woon bu mag a mag moom Sëñ Fallu ne temps bi yàlla def ci Senghor di ko bind laa ko jàppe kon moom jàpput Senghor yàlla la jàpp bayit da ko daa def lu bëri waaye mbay mi li mu bëri bokkut ak jamono ji li xew li Sëñ Musaa Ka ju ñu naan di bay di lekk te def hidaaya kookaay murid buy sàcc wër na gaay te dañoo wax ne kuy jur tudde say mbokk jur yaral sa bopp bay lekk koo koy def boo doonee murid doob saadex kon moom lim daa bay lépp bu ñëwee ci dëkk yi mu sanc danañ ci indi dëkk yu bëri la sancoon def ko daara alxuraan waaye di bay di def ci jumaa ji ngir mottali yéene Cheikh Moustapha Karim jooju kon Cheikh Amadou Fadal taxawaayam ci ginnaaw Sëñ Modou Moustapha dafa yaatu ba xëjut ci émission yu gàtt yi kon daal moom lépp lu Sëñ Modou Moustapha waroon a def rek bi mu fi jógee comme ni Sëñ Tuubaa di doxee rek daa yokk fukkam Sëñ Modou Moustapha it la Sëñ Tuubaa bàyyi woon mu yokk fukkam ngir mottali ko Sëñ Tuubaa ci boppam mooy koo xam ne defarug nit ñi da koo ñor te booy defaree liñ naan bay sa bayu tànk ñaari taawam yooyu mu njëkk a gis dafa am fu mu leen bëggoon a teg fi mu leen bëggoon a teg mooy daf leen bëggoon a moytuloo comme li xew ci jamono ji nga xam ne ñu baree bari li Sëñ Tuubaa bëggoon man nga ne danañ ko bëgg sax waaye teg ci seen tànk moo jafe ba tax na sanc ab dëkk booy xool jamono ji daanaka tumuranke na lool sanc ab dëkk boo xam ne demoo fekk dëkk bu pare nga sanc faanaam dangaa sanc ab dëkk di fexe courant ñëw fa fexe ndox ñëw fa fexe yëpp ñëw fa bari na ñoo xam ne même bu fekkee courant ak ndox ñëw na fa sax toog fa da leen jafe waaye Cheikh Mouhamadoul Fadal moom defatoon noonu waaye nag comme daa jaayoon ak njuréelam jënd ak taalibe doo ko lim naan diw doomi Sëñ Tuubaa la ñoom doomi Sëñ Tuubaa ci moom nanguwuñu woon kenn naan doomi Sëñ Tuubaa la ku judul Sëñ Saaliw laa gis ku Sëñ Tuubaa ne sama doom la ba ñoom ñu wëlbatiku kenn ku nekk bëgg a bokk moom bàyyi kon njuréel googu mu jaayoon jënd ko taalibe moo waraloon lu Sëñ Tuubaa bëgg rek ci loolu lay nekk te ñoom ci lii nga laaj nii loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon ñu ne ci waaye amoon yërmande nag ci doomu aadama yi loolu it bu ñu fàtte di ko wax Sëñ Fallu ko amoon gis nga bayre bi moo am ak bëgg gi ko nit ñi bëgg du leen lu dul yërmande jum amoon ci doomu aadama yi ku jaaxle ak foo mën a jaaxle
lu la mën a jàpp boo ñëwee ci moom mu làq la yiir la suturaal la dimbale la. bu fekkee kayit yooyu lijjanti la wala tukki nga bëgg wala loo bëgg du la ñaanal yem ci rek da lay ñaanal pare woo ñi gën a kawe ci réew mi ñu jàppale dimbale. loolu am na ba siiw na ci yenn tarixe yoo xam ne xëy na jàpp nañu seen i njiit waaye lépp Sëñ Fallu ko lijjanti te am na ci loo xam lijjanti wu ko ci ay baatin ak yëpp ci téléphone rek la ko lijjanti. waaye baatinam tamit lu mat di waxtaane la Sëñ Fallu ku amoon baatin la. baatin nag mook barkeeyam bari na fu ñu koy xoolee te nekku fa surtout jamono ji baatin bari na fu ñu koy séentoo jàpp ne moo fa ne fekk xel mu rëyee fa ne mbaa wërsëg mbaa ab juddu. waaye jëmmi baatin bu leer naññ boo xam ne da ngay wax muy am ngay def muy gis kooku moom jafe na loolu léegi te Sëñ Fallu daf cee amoonuk jagle moom daf cee amoonuk jagle li ma waxoon léegi ne cërub suñu borom la ca ba muy ndaw daf ciy faral di feeñ lu bare bari ndax bëri na ñooy dégg ñaan Sëñ Fallu dama ko feeñu damaa feeñu dama ko gént nangam loolu lépp mbiram mooy dox ba léegi ni nit faaxidu say laay yoxte nit mënut a joxe lu mu amut. Sëñ Fallu nag li mu doon joxe da ko am moo tax ba jamono ji mbiram dafay dox. ragal googu mu ragaloon yàlla nag ak nangu gi mu nangoon a wéetal yàlla ak sonn gu mu sonnoon ak njëlbeenam ngir jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak tarbiya moo tax mu dem ba jege suñu borom ba lu mu wax rek yàlla def ko. kon ay jaar-jaaram ci diggam ak mbindeef yi noonu demee ba wax nañ ne fonk ni Sëñ Tuubaa muy kaamil yi nga xam ne bindal na ko Sëñ Tuubaa xam naa du ñàkk dinañ ci ñëw moom it. léegi dëkk yi nga xam ne moom nga wax Sëñ Amadu Faadal boo xoolee ay dëkkam xam ne jàmbaar la ak dad yu jege yi maanaam dëkk yi sanc bi dad yi dafa jege. da ngay ko xam ne mën naa sanc dëkk toogaat fukki at ak juróom wala ñaar fukki at soo ko am xalaatu sanc beneen waaye boo gisee ni dad yi jege xam ne moom jàmbaar la woon xam ne mbirum yàlla yitteeloon na ko waaye xam ne it ko yàlla daa jàppale la. ndax wax nañ ne 1914 bi leen Sëñ Tuubaa yabalee Touba ginnaaw 1914 la ñu wax ne mooy sancum Ndindi 1930 mu sanc dëkk bu tudd Mbépp 1932 Madina booba ak Xaayaan di 1938 Touba Mirina moom it 1948 Naynul Maram 1952 Aliya 1950 Touba Sorong 1961 Touba Bogo 1962 nga xam ne 1914 ba 1962 da ngay xam ne Sëñ Fallu da ko investir ci nit ñi da ko investir ci doomu aadama yi investir ko ci alxuraan ndax lii lépp du ay dëkk yoo xam dañ ko lim nii rek mu sanc ko nii rek jeex na déedéet da ko sanc ba pare ñu fay jàng alxuraan di fa liggéeyal yàlla waaye di fa bay te mbay ma ni ma ko waxee léegi rek la muy bari bu doon junniy tonit lépp ci jumaay Tuubaa ji la ko jëmee ndax moom gisutoon lu dul li fi Cheikh Moustapha bàyyi woon ngir mu continuer ko rek kon dëkk yooyu yëpp Sëñ Fallu ko sanc ngir àggale liggéey bi fi Cheikh Moustapha bàyyi woon Sëñ Moustapha nag day ko naqaree wuutu koo xam ne boo ko wuutoo boo dul jàmbaar rek ab liggéeyam dina des. 1928 ci la aji woon Makka ànd ak Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Gaawaan mu mel ne yéem ak aji Makka ga sax dañ ko jëmale ci Sëñ Fallu rek waaye jëmmi ñoom ñett ña demoon ñëpp kenn ku ci nekk am na position boo féete woon ngir wane fa doole Sëñ Tuubaa ndax ndawi sëñ bi la Sëñ Mat Jaw Paxa daa wax naan kuy sóoru Bamba demal ci goney Bamba boo fa jógee ko la woote nga ne jaw ci la doon wane maanaam ndawi Sëñ Tuubaa mënuñoo dem fenn muy tuuti ndax Sëñ Mbàkke Buso bu dee lépp lu jëm ci xam-xam rek jommal na ci naar yi keroog Maam Seex Anta lépp lu ñuy jënd ci xaalis jommal na ci naar yi keroog gis nga Sëñ Musaa Ka naan fab pabiyang ba fa rasulullahi indil Sëriñ Tuubaa ndamul wallahi maanaam jëmmi pabiyang ba tiimoon yonte barab yonte sallallahu alayhi wasallam la jënd indil Sëñ Tuubaa ak yu bëree bëri yoo xam ne wane na ko fa ba jommal naari ci wàllu alal lépp lu jëm ci baatin nga xam ne 443 ba 60 xisib 120 nisfu lii képp ku ko bind nga bind ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñett jàmbaar nga kon kooku mooy Sëñ Amadu Fadal diggam ak alxuraan moom dafa taxaw woon ak moom ba am ci ak may goo xam ne ak jagle la goo xam ne suñu borom ak jagle loon diggam ak borom sax moom day
day diggante boo xam ne man sax duma ci sori ndax loo ci wax day mel ne sët baa tax waaye li nit ñi tegandoo seen bët laa ci wax ñaari baat rek. ndax Sëñ Fallu dafa amoon ak jagle ci borom saam dafa fonkoon Maam Mor Jaara fonk goo xam ne foo ko na romb na ko tudde na borom saam doom tudde doomi borom saam doom Sëñ Maam Mor Saam mi nekk Thiès Maam Mor Jaara la ko tudde doomi borom saam ju jigéen nit Sëñ Fallu tudde ko doom taqoo woon ak lool Sëñ Baaru Xuraja mi nga xam ne doomi borom saam la fonkoon lool Sëñ Mor Soxna Jit lu Sëñ Mor Jaara masa woote rek Sëñ Fallu ca jiitu ba ci saam gi ci jumaaja bi ko Sëñ Tuubaa rëddalee boppam te ginnaaw bi ñu rafaatale ko Sëñ Mor Jaara Sëñ Fallu ci boppam wax nañ ne moo ko sàkket Sëñ Mudu Mustafaa moo ko xadd muy jumaa jooju nekk ci saam xam ne boo doon lim jumaa yi Sëñ Tuubaa rëddal boppam boo ne ñaar yi moom yaakaaruma ne di nga ne ñett kon taxawaay bi mu amoon ci Sëñ Mor Jaara dafa yéeme parce que fonkoon ko loolu te bëgg ko musóobe gi daf daa faral di def chaque ajjuma mu dem fa di ko siyaare ji siiw na ci it ne sax na ne soxla yu bëree bëri Sëñ Fallu bu ko daa yittewoo daana dem ci barab borom Saam daa ko fa ñaan ndax moom dafa xeebutoon dara lu baax fu Sëñ Tuubaa def daraam rek ma nga fa te xam na ni Sëñ Tuubaa fonke woon Sëñ Mor Jaara fonk gi it àgg na ci bi borom Saam nelawee te Sëñ Tuubaa ne képp ku yor xalima te mën a bind nag ma ko wayal ña njëkk a way borom Saam mook Sëñ Mudu Mustafaa ci lañ bokk Sëñ Mudu Mustafaa bi ndigal li tàbbee rek ci la ne fi'lu jamilu huwa jamilu fa yanbaghi li xalqi an yaroo bi fi'lil xaaliqi mu ne jëfi aji rafet ji de jëfati na mu ne jële fi ku mel ne borom Saam ku dul suñ borom ñeme woo ko loolu Sëñ Mudu Mustafaa wax muy xasida goo xam ne ay bayit la Sëñ Fallu moom wax nañ ne fas wi mu waroon di jaale ji borom Saam ci la waye bayit yi mi ngi ko tàmbalee cey àdduna hiya dunya moom dafa jëkk woon way ba maanaam dafa déggoon arut mën a way ba nga xam ne buy way daa mel ni du ko yëg sax fi way wi cey àdduna la wax hiya dunya fa in sarakta yawman fa inna la bi nga xibata sururi mu ne cey àdduna de bu la bégloo it bis dana ñëw mu jàqaloo la bis dana ñëw mu merloo la mu ne àdduna bu la jàqaloo bu la bégloo it bis dana ñëw mu merloo la ndax wa faatu Cheikh Ahmadou Diarra amrun hasimun min mulimaati duhuri mu ne ndax faatu borom Saam mbir mu màgg la mbir mu kawe la mbir mu tiis la te nee na bu ñu buuri naratee song wala jaraaf yi bu ñu naratee sonal ci ay laaji diineeg ak laaj barke kan moo ñu ciy dimbale ginnaaw borom Saam dem na comme ku taqoo woon ak Maam Mor Jaara ak yu baree bari jumaa jooju mu ko tabaxal def ko muy àllarba muy toolu àllarbaam ak yu bëree bëri yoo xam ne doxoon na diggam ak borom Saam le 14 juillet 1945 la nekk xalifa général des mourides ñaari date yooyu da ci am solo le 9 février 1948 la tàmbali liggéey jumaa ji le 7 juin 1963 la tàmbali la njëkk julli ci jumaa ji 68 la fi jógee kon loolu mooy résumé dunduk Cheikh Mouhamadoul Fadal di leen sant bu baax di sant waa Madina TV di ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal leen ngërëmul sëriñ bi defal leen jàmm àdduna ak seen kilifa googu sëriñ bi yàggal ko fi te mu wér lool ndax moom jàmbaar la sunu xarit la sunu lépp la jamono bi ñuy wut xam-xam di sàkku xam-xam te boobu am ko jafe moo nangu ñu ñëw këram toog fa di jàng te boobu xamuñu ci Adama ak Awa loolu nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke yow it ñu ngi lay ñaanal sunu borom yàggal la fi te mu ànd ak wér ak mboolem jullit yëpp kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii leen indiloon ci wàccaayu màggal Kazu Rajab xam naa ni ñu waajal ko ba beneen yoon di gërëm ak sant ñi nga xam ne